أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu fas yéene del ci waat ak yéen nag fas yéene waxtaane mbir mu xaw a doy waar moo xam ne bëri na ñu koy laaj mu lënt ci bopp yi lool tabaarakallah. muy ci sariha dañuy wax ne diw danañ ko rey wala danañ ko teg daan bii ngir ne dafa ànd ak jigéen ji te doom ji ci juddoo moo ko jur. ñaar yooyu duy am. fuqaaw yi dañuy wax ne loolu duy am. léegi nag dafa am ci biir yooyu nag yoo xam ne dañ leen a seppi teg leen fee fuqaaw yi ne lii ñii moom donte le nga xam ne danañ rey seen papa yi waaye suñ juddoo seen papa yi leen jur ba noppi danañ donn seen papa yi. loolu boroom xam-xam yi dañ koy tënk ci ñetti masala ñii di ko faram-fàcc ba ci juróom. fuqaaw yi dañuy wax ne alxaddu wan nasabu lañ yejtamiha ila bi sawjaatin salaasa fasmaha mabtuutatun xaamisatun muharrama ammatayni xorratayni fahlama. mooy ñetti jigéen a ngi nii ñoo xam ne danañ rey ka ànd ak ñoom bañ am doom waaye nag su ko defee du tere doom yi ci juddu bàyyi kii lañ baay moom mooy seen baay dana leen doom na. loolu nag ci qaayida fiqh lañ ca baaxoo woon daanut am fuñ ne baay ji danañ ko rey ngir ne dafa ànd ak jigéen ji kooku doom jotee juddoo daanaka en général daanu doon ba mooy ci yii ma bëgg laa wax. koo xam ne dafa fase jigéen gi mottoota mooy fase ñett fase na ko ñett fase yu leer nañ yu dog fase na ko mu dem xeddu mu jëli ko mu fasewaat ko mu dem mu jëliwaat ko mu fasewaat ko nag beneen fase muy ñett kooku sariya dafa yoonal ne balaa nga ko mën a jëlaat fekk geneen góor jaar ci diggante bi. léegi nag yàlla def yow dangaa fase ndaw si fase mu mel noonu jàllar bi ko geneen góor jaaraatugul ci diggante bi nga dem takkaat ko ba nga koy takk nag kilifa gi la ko may xamutoon ne jigéen ku ko fase ñetti fase duñ la ko mayaat. imam ba ko doon may xamuñ ko seede yi xamuñ ko waaye yow mi ko doon def xam nga ko. su fekkee ne xam nga ko nga dem def ko kon su boobaa sariya nee na buñ demee ba nga ànd ak moom ñu yëg ko sariya nee na daf lay jàpp. su fekkee amoon nga soxna avant su boobaa dañ lay rey dañ lay rey ba noppi te doom àndaat boobu nga ànd ak moom doom yi ci juddu yaa leen jur mooy buñ juddoo danañ leen doon. beneen bi mooy xaamisatun jabaru juróomeel ci sariya araam na ci lu wér ci yaxu alquran ak yaxu sunna. kon jabaru juróomeel araam na. léegi nag yow nga dem takk jabaru juróomeel ba nga koy takk nag nëbbu nga imaam bi ne amoo juróom nëbbu nga ko waaye juróom nëbbu nga ko seede ya waaye nag yow ci sa bopp xam nga ne li takk juróomi jabar dafa xaraam xam nga ko. waxuñ nag su fekkee xamoo ko yii yëpp bañ koy wax na fekk nga xam ko. kon su boobaa doom joo am ci jabaru juróomeel dana doon moom jabaru juróomeel waaye jabaru juróomeel du doon yow bàyyi ji danañ la rey ci sariha waaye nag du tere doom ji sa doom la. beneen bi mooy sa xarmante yow moo xam ne dangaa dem xam ne kii sama doomi baay la wala sama doomu ndey la joo xam ne maa ngi moom ñoo bokk jenn ndey wala ñu bokk jenn baay nga xam ne carrément yi takk ko dafa araam ba noppi nga dem takk ko te ba nga koy takk nëbbu nga ko ñële imam bi ak seede yeeg kilifa ya. kon su boobaa ba tey sariya nee na doom joo ci amee dana la doon waaye bu ko sariya yégee dana la rey su fekkee ne mos ngaa am soxna wala am nga beneen soxna. tabaarakallaa noonu la mel li ñuy tuddee jéebéer ba jaam di am mooy ñaari jaam yu jigéen nga am yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay nga dem jënd leen wala boog nga dem xare jàpp leen ñoom ñaar ñëpp su boobaa sariya daganal na la comme yaa leen moom fi mu ne nga bànneexu ci ñoom ci mbiri sëy. waaye nag ba ngay bànneexu ci ñoom daf na la tànn ci kenn nga bànneexu ci kenn ki
kenn ki nag su ko defee boobaa mën nga koo libéré ko ci jaay nag daga su boobaa mën na nekk mën nga ko libéré may kenn ki keneen mën nga koo libéré ci goreel ko ci point yi nga xamante ni daal soo ko defee rek mu libéré wu. léegi nag yow defoo loolu nga boolante leen ñoom ñaar ñëpp laal leen ànd ak ñoom te ba ngay ànd ak ñoom xam nga ne kat boole leen ñoom ñaar di ànd ak ñoom sariha araamal na ko. kon ba tey sariha nee na doom yoo ci amee danañ la donn waaye bu ko sariha yégee ba tey danañ la rey. kazaalika noonu la mel nag ñi koy lim ne juróomi jigéen lañ bii ma lay wax moom lañ ciy teg mooy xorratayni mooy koo xam ne mooy ñaari jigéen ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay waaye yow duwuñ sa armante ñoom ñaar ñooy armante ba tey léegi nga dem takk kenn ki gannaaw gi nga dem takkiwaat keneen ki te ba nga leen di takk xam nga ne boolante leen ñoom ñaar ñuy sëy araam na nëbbu nga ko nag kilifa yi ne yow yaa takk sërëm bi nëbbu nga ko it imam bi ko doon maye nëbbu nga ko it seede ya ba nëppi nag gannaaw gi nga jàllal bu ko ànd ak ñoom ñaar ñëpp ba nga àndee ñoom ñaar ñëpp nag doom yi ci juddoo sariha nee na say doom lañ danañ la doon waaye yow mi nga xamante nii nag yaa defoon loolu ci kaw xam su boobaa danañ la rey loolu la fuqaaw yi di wax ne wal alhaddu wa nasabu la yajtamiha ila fi zawjaati salaasa fasmaha mabtutatun xaamisatun muharrama ammatayni xorratayni fahlama loolu yëpp nag nee nañ bañ koy wax mooy su fekkee ne yow mi def loolu ba nga koy def xam nga ko su fekkee ne nag nga xam ne ba nga koy def xamoo ko su boobaa yooyu yëpp kenn topp na ci dara kenn du la rey waaye nag su boobaa danañ la tàqale su fekkee ne ammatayni ya dañ lay tànnaloo kenn ki keneen ki dem su fekkee ne nag nga xam ne ortayni la xorratayni ba tey dañ lay tànnaloo kenn ka mu dem su fekkee muharram la moom dañ koy tas su fekkee ne jabaru juróomeel ba la moom it kasaalika sëy ba baatil la bu fekkee mabtuutatu bi la it dañ koy tas noonu lay demee lu ci jub ci yàlla lu ci dëng ci gàtt xam-xam ak fasaari daa mel ni loolu moom